nekk candidat nekk ko le 25 février ci sénégalais yi bëgg mooy nekk président Sénégal te Macky Sall moom yow mu neex la mu naqari la doo bokk waaw te maa ngi leen koy wax fii ngeen waaj ko mooy Ousmane Sonko candidat lay nekk 2024 yéen ñi ñëpp ko dugg ci urne yi nga woteel ko nga ñàkk koo woteel di nga fekk photo Ousmane Sonko ci biir ci biir table bi waaw Macky Sall buy wate ji 2024 dina fekk photo Ousmane Sonko ci kaw taabal ji muy watee loolu moom mu neex ko mu naqare ko loolu mooy am maa ngi gërëm bu baax nag sama rakk ji di leen ñaan tamit ngeen jàppaleel ma bu baax parce que li ma booleeg moom dafa bari li tax man nit laa koo xam ne li may xëy di recevoir ci ay nit dafa bari mais moom dafa maa nuyu am lu ma wax rek ma jël sama téléphone jox ko nag defal ma sa numéro parce que yow maa ngi yow ay xarit la ciy nekk mooy daf maa nuyu ñu waxtaan mu ne ma man de nitu dëgg laa bokk Karim Xorom Xaq mooy sama leader ma ne ko booy xanaa yow ku metti nga war a doon de waaw mais man xam naa Karim bu baax bi mu ne maa man Karim rek li ma njëkk a def mooy dama taxaw ne ko léegi lan moo tax nga choisir Karim mu ne ma non daf maa convaincre dama ko gis ni muy doxalee nangam expliqué ma ci laa xam ne kii bañkat dëgg la te nit la dégg nga ma jëlanteeg moom numéro li muy doon xale fu mu ma woo dinaa ko wuy ji lu mu nekk dinaa ci nekk parce que nit moom nit dong la waaye boo ci dindee fit dindi ci ngor dindi ci objectif maanaam am foo jëm aw xott nit dafa des waaw loolu moom da ngeen ko xam yàlla xam na ne dafa am ñeneen ñu ma invité ab conférence fa laa waroon a dem mais bi ñëwee ñoom ma wax leen ko ñu ne ma moom bu dem ci boobu ñëwal ci suñ bos ma ne leen non kooku moom dafa am lu ñu boolee man ak moom looloo tax faaw ma dem ci ba pare doog a demaat ci boobu waaye daal maa ngi leen di nuyu di leen ñaan yàlla nag mu musal leen ci xërëm yeeg fas yeeg rend yeeg boppi gileem yeeg mbott yi ñuy suul ak lépp yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp patriote parce que nag réew mii man mënuma gëm ne mbir yi du sa affaire sacrifice man mënuma koo gëm ndax man la 3 mars ci lañ jàppoon Karim Wade la 3 mars ci lañ jàppoon Khalifa Sall le 3 mars ci lañ jàppoon Ousmane Sonko le 3 mars ci lañ jàpp Pape Ndiaye bu Walfadjri man nag damaa yaakaar ne le 3 boobu le 3e mois muy chiffre 6 te ko xam franc-maçon yeeg chiffre 66 xam nga leen 6666 yooyu man daal affaire bi wóolootuma ko waaw yàlla nañu yàlla musal nag ci xërëm yeeg franc-maçon yeeg saytaane yeeg iblis yi wasalaam